asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen wax bu leen fàtte abonné seen site Kémane Walo TV seen mbokku seen taalibe Cheikh ñi di ko wax Cheikh Walo moo ñëwoon tey indi leen beneen nuyoo boo xam ne bu doy waar la waaye képp koo def nañ ci bàyyi xel ak njub ndax lii moom képp koo xam ne bind nga ko niñ ko bindee nii nga raxasoo ko insha allahu rabbi képp koo jox loxo loo ko wax dina ko def wala nga raxasoo ko def direct ci nit laaj ko xaalis dina la ko jox insha allah waaye nañ ci ragal yàlla bu baax a baax ndax bu leen fàtte abonné nag seen site Kémane Walo TV ndax ñi commentaire aw ñu si bëri xam nañ li may wax ñu bëri ci li ñuy liggéey kon nag dañ koy tisaar nit ñi gën see mën a jëriñu ñu gën a mën a abonné site bi ñuy gën a mën a dugal yeneen parce que nee naa leen am na foo xam ne bu ñu fa tollee ci abonné danañ dugal yu yéem ñëpp waaw danañ dugal yoo xam ne yu yéeme lay doon te da nga koy def léegi di ko gis léegi waaw bii nag jafe na jafewut xaatim bi nag xaatimu loxo la léegi da ngay boo koy bind jërul ngay def jërul ngay def bismillahi rahmaani rahim ñëw rek bind comme niñ ko bindee nii xaatim bi da ngay def nii def nii mooy xaatim bi baaraam yi nu mu gën a rafetee rek yéen xam ni ñu koy bindee moom nu mu ko bindee ba mu gën a leer rek laa koy bindee waaw nuyoo bii moom mu soobee yàlla en tout cas daal képp koo def nga xam nañ la wax neexee saa borom léegi fii ci bind wa isaa batastum nga def 99 nga def fii jaabiriina nga def 11 nga def fii batastum soixante-six nga defaat wa isaa batastum nga def kuukana tarik kuukuna tarik la man laaj beeg yooyu moom laa ciy bañ def 3 ba pare nag li ci des war naa mën a yomb mooy
dangay Fatiha ngay juutal rek amin wala daalin alayhim Fatiha bu juutu moom ku ne xam na ne moom gars yi daanañ ci def lu ne oto sax daanañ ko jutee doo dem Fatiha bu juutu ma toog scooter yëpp Fatiha bu juutu moom si jëm boppam rek no bu yéeme la Fatiha bu juutu waaw Fatiha bu juutu nga juutal Fatiha ubbi miimi noob la bu yéeme waaw moo tax Fatiha bu juutu lu mu mënul amul boo ko juutalee mu àgg nag alayhim an'amta lazina siraata la siraata la mustaqim siraata bi daa lay jeex ihdina nasta'iinu wa iyyaaka na'budu wa iyyaaka diini yawmi maliki rahimi rahmani aalamiina rabbi alhamdu aalamiina rabbi lillahi bokk alhamdu lillahi alhamdu waaw bi ngi Fatiha bu juutu daal gis ngeen ñi la Isa Batastum 99 Jaabirina 11 Batastum 66 Isa Batastum 22 kuna tari 3 amina ci biir nga juutal Fatiha ci biir xaatim bi nii nga bind ko raxasoo ko sa ñaari loxo wala nga raxase ko loxo bi ngay nuyoo boo def baax na nga dem nuyu nit ki wax ko li nga koy wax insha allah rabbi dina ko def nii rek nga koy bind bu neexee nga tëje ko fayakun bu neexee nga bind ko nii rek raxasoo ko waaw bind ko nii rek raxasoo ko insha allah rabbi nuyoo bu yéeme la des na yeneen yu war a ñëw yu gën a pire waaye li ma leen wax rek am na som abonné boo xam ne abonné leen bu ñu fa yeggee dina gën a kéemtaane waaye dina gën a neex dina gën a doy waar ñi ngi ñaanal ñëpp nag dëgg yàlla kontaan nañ lool gis nañ ngeen ñu toppee gis ngeen njariñ li ngeen gis ba topp ko gis nañ fi ngeen ñu teg waaw loolu lépp yàlla na ko yàlla fay ci seen xol yi ngeen toppee site bi di abonné yàlla na suñu borom fay lépp waaw jërë ngeen jëf bu leen fàtte abonné seen site Kémane Walo TV yéen a ko moom ñoo ko bokk waaw seen yëf la njëriñ lépp fa lañ koy dugal waaw incha allah